wa rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar leen fàttee ngeen abonné wala ci sunu chaîne bi tey dañ leen a bëggoon a indi lu am solo loo xamante ni moom jar ngeen ci dina ci am solo léeg-léeg par exemple ba demee paramètre nga wàcc ba fii ñuy wax propulseur social am na ci techno yi ñoo koy faral di am léegi boo duggee ci propulseur social par exemple daf lay indi genre yi xeeti menu yi lu mel ne tey jii par exemple li ci kaw loolu tax mu dangereux maanaam képp ku lay woo ci WhatsApp fi mu toll nii da nga koy mën a enregistré képp ku lay woo ci WhatsApp fi mu toll nii lii mi ngi koy enregistré parce que soo bësee fii rek soo ko taalee rek bu bulaa rek gis nga ni mu la ko wanee fii maanaam bu bulaa rek bulaa da koy kii même bu dee léeg-léeg sax bu dee ay vocal yooyu lii sax mën na ko enregistré waale loolu tax mu dangereux lool mu doy waar mu jërë def attention. léegi bu fekkee ci mel ne ay autocollant fii mën nga cee créer sa bopp ay autocollant yu WhatsApp waaw ak maanaam autocollant bu la neex comme yi mel nii nga xamante ni fi mu toll nii ku ma ko yónnee woon kenn day bind ci kaw rafet na. boo ñëwaatee fii tamit aussi foofu na mode aperçu da ngay gis maanaam message yi wàcc nga xamante ni fii moom da nga ko mën a lire te doon xam ne yow lire nga ko waaw message yi da nga mën a xam ne yow maanaam wàcc na fii te da nga ko mën a lire te ñoom doon xam ne yow lire nga ko ba tey boo ñëwee fii ci notification flash par exemple moom mooy bu ñëwee lampe bi tàkk yi mel noonu rek statut WhatsApp tamit day fexe bay enregistré wala ay statut WhatsApp fi mu toll nii boo seetaanoon ay statut WhatsApp jëru nga nekk fii naan da ngay dem di télécharger ay application statut WhatsApp loolu du ko jar waaye bu ñëwoon fii rek gis nga bu defee dama seetaan benn statut WhatsApp moo tax mu defal ma aucun fichier bu ñëwee fii tamit kazaalika noonu la lay bindal bu neexee nga def ko auto save nga xam te statut bu wàcc rek da koy enregistré boppam am na solo même bu la neexee tamit fekkee am nga mode WhatsApp li naan mode WhatsApp nga xamante ni yow mbooleem sa connexion bépp WhatsApp dong moo ci mën dara waaye lu yeneen yi fi duggagoo ci seen biir application yi duñ ci mën dara duñ ci jël dara laa bëgg wax waaw kon lu ci am solo la bu leen fàtte ngeen partage vidéo yi tey waaleykum salaam wa rahmatullah jërë ngeen jëf